tarbiya dafa am ay yoon yu bari yu ñu jaar ngir defar nit ki xam naa bokk na ci yi ci ëpp solo muy di tudd yàlla lu bari sikar moo tax suñu borom digal jullit yi ci béréb yu bari yi leen dee leen sikar te sikar soosu mu lënkale ko akuk bari mooy nay bari jamonoy jihaad temps di jihaad ida laqitum fi'atan fasbutu wazkuru llaha kasiran saa bu ngeen dajeeg ab kuréel ci jihaad na ngeen sax tey tudd yàlla lu bari dellu ci biir julli mu ne wazkur isma rabbika bukratan wa asila na ngay tudd suñ borom ci suba ak ci ngoon jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkuru llaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra binaa bi mu bësa lépp ci julli ci la waxe loolu wazkur isma rabbika bukratan wa asila jamonoy aj mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra buñ ko bëbësale boole lépp yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira yéen ñi gëm di leen tudd yàlla di leen ko fàttaliku lu bari boo demee ci saxiixu muslim saxiixul buxaari da nga ci fekk xadis bu abu musa al ashari yu net li jële ko ci yonente bi salallahu alayhi wa sallam mu wax ne kii tudd yàlla ak ki ko dul tudd mi ngi mel ni kii dund ak ki dee boo demee ci saxiixu muslim ñu jële ci abu hurayra radiallahu anhu mu wax ne yonente bi salallahu alayhi wa sallam daf doon dox ci yoonu makka ba romb doj wu ñuy wax jum daan mu daal ne dox leen fii jum daan la daal ne sabaqal mufarriduna way wéetal yi day raw nañu ñu ne ko ñan ñooy al mufarriduna ya rasulallah mu ni ñii tudd yàlla lu bari azakiruna allah kasiran wa zakirat naka noonu ci Tirmisi ñu jëlee ci anas radiallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen rombee dari aljanna na ngeen fa sàmm ñu ne ko lan mooy dari aljanna yi mu ni jataay yi sikkar yi jataay yi ñuy dajaloo di tudd yàlla am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Busr radiallahu anhu ne dafa am benn waaye bu ñëw ci yonente bi laaj ko ne ko man de sharia islam yi dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma loo xam ni dama cay sax yonente bi ne ko fexeel ba saw làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd yàlla loolu de mas sama toog ak Sëñ Saliou ne ko man de alquran ak turu yàlla yi ak xasida dafa bari ci man lool ma bëggoon nga tànnal ma ci loo xam ne boo ko xasee tànn dama cee jàpp te li des ma bàyyi loolu sax ba ma ko koy laaj gisuma woon hadis bi waaye mu ne ma bu dee alquran ak xasida moom lépp am nga ci ndigal bu dee lu mel ni turu yàlla yi loo ci topp ba mu jógee fu wér baax na waaye lu ci dul lu demee noonu nag matul di bari nan la ma ko waxee daal may xamal ne ma xasida téere bi ñuy wax muqaddamatul xidma daal laa xam ne mag ñi daanañu wax ne matul di bari kooku mënta ñàkk jàng yi nga di ko xaaj loolu la ma ci tegal mu mel ni kon lu ne rek kuréel bu ne rek ña ca gën mooy ña ëpp lu ñuy tudd yàlla imam ahmad dafa nett li jëlee ci Muaz ibnu Jabal radiallahu anhu mu wax ne dafa am benn waay bu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñiy jihaad ana ñu ci ëpp ak pay mu ni leen ña ca ëpp lu ñuy fàttaliku yàlla ña ca ëpp lu ñuy tudd yàlla ñu ne ña ci ëpp ak pay mu laaj ko ni ko ñu baax ñi ñan ñoo ci ëpp ak pay mu ni leen ñi ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ñoo ci ëpp bi yoon mu tudd ko julli way julli yi ana ñan ñoo ci gën ña ci ëpp ak pay mu ni leen ña ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ci seen biiru julli noonu la ko tuddee koor tudd ko aj tudd ko sarxe lu ci ne yonent bi di wax ni ña ci ëpp lu ñuy tudd yàlla daal mooy ña ci ëpp ab yoon ba foofu Aboubacar wax Omar ibnu Xataab ni ko yaa aba Hafs dahaba zakiruna bi kulli xayrin kon de yow sikkarkat yi yóbbu nañ yiw yëpp nee na yonent bi ni ko waaw xadis boobu Ahmad ak Tabaraani yi ñoo ko nettali kon jataayu sikkar muy jataay buñ toog di fa tudd yàlla jàng alquran di fa jàng xasida dafa am ay teggeen yu mu laaj moom la sëriñ bi wax ci masalikul jinaan ni wa udda min aadaabi dikri zakiri
juluusa abdin fi makanin tahiri mustaqbila alqiblati da tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i mu ni bokk na ci teggi ni ku toog di tudd yàlla nga toog ci jotaay bu laab ba noppi jublu penku sarank laayu mbaa nga bank say tànk mel ni kuy julli ba noppi xeeñoo xet gu neex tayyiba raihatin id la yaxlu la taxlu majalisu dikri ida ma yajlu min almalaikati bistimaai wa mumin aljinni ala alijmaai dafa bëgg ki toog di jàng alquran mbaa muy jàng xasida mbaa muy tudd tur yàlla mu toog toogaay bu jekk bank ay tànkam mbaa mu ferank laayu xeeñoo xet gu neex ndax nee na jotaay bu mel noonu dadul wécc ay malaayka fokk rek ay malaayka dañuy teew di déglu mbaa jinne yi gëm kon nga jox leen war ma loolu sëriñ bi lim na ko ci teggini kuy sikar